dal leen ak jàmm ci Diadine TV bu leen fàtte di aimer di partager ak di abonné ci chaîne bi ndax seen taxawaay am na solo lool ci liggéey bi 1xBet bu ñii di gas ñii di suul Afrique nii la mës di demee ba ci jamono maam ca jamonoy buumu jaam nit ku ñuul moo daan jaay mbokkam ngir lu mu naan wala lu mu seetoo tey ñu wax ci cancer bu bees bi tàmbalee yàq sama askan muy lépp lu jëm ci carte xaalis 1xBet bi tax ñuy wax nag tey man duma leen joxoñ waaye ñi nga xam ni pare nañoo jaay seen askan ma leen di tuddee les esclavagistes des temps modernes man ñooñu laay wax ñaar ñi ma ci gën a ràññee muy FALLOU et ses vidéos ak MAHFOUSSE ñoom ñi am seeni code promo di ko jàllale saa su ne ndax xaalis bi leen 1xBet di fay. bu leen fàtte yéen ñi tàmm jouer 1xBet ñu accompagne ñu épisode 1 ba 45 sama code promo mooy le bonus 65 000 francs CFA. may la ki ñuy génn dégg moom moo xam moom il faut mu xam ne man sama code promo ma def saa boo jëlee da nga am 65 000 francs bonus mais yow lien mi ngi ci commentaire. looloo tax ma respecté ku mel ni Zal YouTube ak sax nag Wes Show ndax li mu koy mere yëpp Wes Show musul jaay loo xam ne dina yàq askan bi bien au contraire sax moom bokk na ci ñi ko njëkk a dénoncé ku mel ni MAHFOUSSE nag dafa mel ni ku jàpp ni moo gën a muus nit ñi mu mel ni xaalis jaral na ko lu ne te li muy fayeeku ci YouTube bi rek gëm naa ni 1xBet du ko fay ci xayma MAHFOUSSE mën naa liggéey weer bu ne lu toll ci $786 buñ ko xaymaa ci CFA mu toll ci 513 778 francs CFA su bëree ba bëri MAHFOUSSE mën naa liggéey ci weer bi lu toll ci $12 600 boo ko xaymaa ci CFA muy 8 236 148 francs CFA lii nag mooy képp li mu mën a liggéey ci YouTube bi ci weer bi ay xayma rek la nag mën na koo ëpp comme mën na koo yées waxuma sax li mu mën a am ci yeneen sponsor yi sans compter tamit yenn dóor matt yi émission bi muy def muy Prank Star li muy indi ci xaalis loolu du ko wax kenn te foofu sax ngan di dóor la fay dóor ñi muy piégé dina jël seen temps xaawi seen sutura ba noppi lekk seen xaalis teg ci naan leen caisse sociale la xam naa ni caisse sociale boobu moom war nañ koo audit li ñëpp xalaat nag ci caisse sociale boobu Aba Show rek moo ci am fitu wax ko. dina def lu ñett ba pare. waaw. ak lu mu ci mënti doon daal jàpp naa ni nit da ngaa war a mën a doylu MAHFOUSSE nag exemple la ci rek sûrement am na ñeneen ñoo xam ne ils sont prêts jaay seen askan ndax weccit bi nga xam ni lobby yii di kartakatu xaalis yi ñoo leen koy jox ñu leen di woo nag ci ñu xoolaat seen bopp xalaat seen borom alali àddina jarul yenn yi YouTube bi am na xaalis boo amee audience bu baax li ngay def MAHFOUSSE neex na nit ñi waaye nag il est temps nga bàyyi di ñu jàppee ay xar bu ñu waxee tamit nga ne ñi ko tàmm jouer moo tax ngay wax waaye à force de le répéter ñi ko tàmmul jouer sax dinañ ko mujjee tàmbalee jouer ay musiba rek lay indi ci réew mi te dërëm boo ci lekk mu yàq ay ndaw MAHFOUSSE di nga ko layoo ak sa borom bu dee gëmoo yàlla nag wala ragaloo ko te xaalis gënal la lu la neex defal may wax képp kuy seetaan vidéo bi ni code promo yooyu noonu MAHFOUSSE ak FALLOU et ses vidéos di leen jox mooy seen caabi musiba 65 000 francs yooyu ñu leen di dig bonus mooy mepp bi ñuy jàppee jën 1xBet mayewul saraxewul day sàcc di toroxal te ku leen ci dimbali ndax seen xaalis yow ak ñoo ma yem en tout cas daal à bon entendeur salut